Yeah, chi fa le giavole giarale am HEYZI. Sunset Degre Celcuis. Yeah, Freestyle saison 1 nigga. We cool brother. Let's go. Yes. What the fuck is up? HEYZI boy in your face. Jam jeex na raak rek. Kam jël sa raclé. Empty. Carab sama liste dafa fees. Delloo buntu baare fekk ni HEYZI fermé à clé. Nobody can stop me dama lay massacré. Crack underground samay lyrics dañu sacré. Yëkkati pënd bi teg ci daaj. Ma ngay marteau bëgg a daaj. Këpp naa ngay teg xel dina sotti mu doon sa mbetteel. Mbubu sebi la sol. Dugg tàndu yootu jackpot. Ah jombo easy real nigga du ma toot. I do what I feel. HEYZI min def du ko boot. Ki ma dàkkarab ju doogul dang ma ñeme nañu géewal yaa ci des. Aca dogul sikki sàkka sama neem call me HEYZI officiel. Jàmm jeex na damay dëgg sand ba nga réglé. Toxal heure bi aju coaché kaari daaju. Seen monteur bi yëpp a déréglé. New shit ci it crédit HEYZI ayel nekk ko ci piri. Jaay ticket gisee fermé roppi leen si piri. Daaju underground flow bi tegu na si biti. HEYZI kappa ci microphone ngeen toog wet si biti. Waxaale bokkul ci li ma namm after projet bi. Maa nee na jobal dara jomb la si life doom. They don't love me xañ ma sama freedom. Fene ci work ñu bari sa fépp. New shit bi di daw. Li ma opté di ci dox yow amoo safa ram. Duma déglu si sub man soxla ma safa ram. 3,14 HEYZI boy aka P. Gas taw sa poos liquide ma jam la EP. Samori ba ci pistu fekk naa ma yoole yoole. Copier collège stilu kaana bëgg ñu tympaniser. Self made boy ci sama bopp la mise. Automatique njaago bi yow la jaaxal mais du man. Lem samay dëbës ñaapte kontew ma ci kenn. Fokk àndandoo yu bari benn kës gain la tipo. Bugguma mel ne kenn sama bopp rek laay ndural. Duma jukki saaga samay noon taxañ leen ci pot. Pël si ndey si bàyyi la ciri duma lekk too. Ku may seen bi ci gaalu xaj dam lay jam ñaam joodo. ñeme naa la léegi sama show parce que jongu woo. jamonoy underground danga ma aju woon. kon bul dégg succès di ma woo. cop naa ba regg soxla ma sama dessert. nangu la ma fay premier tum boy bi day cher. ki fa la jaawale jaarale am HEYZI. waxaale bokkul ci li ma namm after projet bi. maa nee na jobal dara jomb la si life doom. They don't love me xañ ma sama freedom. juga ci ànd bi teer taan ku pare ci xel du mind round. ku teg ñu teg toppandoo ba ëppal dugg ci kamba. musuma jaar service militaire mais gënuma kamba. ay parentalu jaay prek fëg seeni jikoy kooba. depuis 2012 ngay topp HEYZI war nga kooba. la solution se trouve au sommet maa ngi coaché SL. seen buzz comme troupe so station Shell. bettu leen ma ni almet bu sax ci poosu tuxkat. Freestyle saison 1 nigga. 27 Degre Celcuis coming soon brother. HEYZI. Yeah, chi fa le jaawale jaarale am HEYZI.